da ko dicé TV bi ci fa tane da kay musique donc ñu ngi ak direct nga xamanteni ñok ñoy chargé de communication bi nga xamanteni mo jëm ci Bercy bi le 13 octobre inshallah rabbi ñu ngi ak en ligne koku di jibi salam alaykum jibi waay wa alaykum salam jibi nga def yaay ci jamm maay ci jamm mo frère yaay ngi en Bercy Dakar musique waay Dakar musique ma ngi leen di nuyu lay fay bu baakha baax jibi waaw ma leen di bu baax di nuyu auditeur yi deglu yépp ñi ci jëf nga lay dégg ñu lay dégg waay ñu diaspora sénégalaise bi Right, moi je suis en France, à Paris et dans les provinces, et je suis ici. Et au Rubiop, je suis de l'eau. De l'eau. Donc voilà yalla def nous aussi so xolé billets yi ma sha Allah mi pratiquement jeex na ci flash yi bari ak clair yi wa deg na ñu ni billets amatul wa gis nga de billets yi de mom flash yi mom wax deug yalla yu bari ñu ngi dem wa xam na bu déssé tam nombre bi bari tul wa vraiment ñu deg aussi ci ñu for ci rew beyne baba mal dafa warati wa xam nga baba nak mom dafa nek suñu kenn ci ñun di max pap diouf pap diouf baba magam la bu muy jouer zénith mo nekkon parrain bi deugul waaw jappal ñu jëmbal ñu bi nak aussi mo nekkat parrain bi mom ak yusundu mom yusundu ñoy parrain donc baba mi ngi waaj ni parrain surprise surprise nak surprise tout donc dal fa lay yom di ngeen wax dara waaw mum dal xamna ne yepp ko nga xamne da ngay bëgg baba mal diko bëggé waaw de bo ñëwé di nga bëgg ndax mom ak frère am pap diouf waaw ni waaj lu doy war waaw merci lañ ko wara def dañ ko refeñal waaw parce que pap nak mo delo wat batu ci ndala loolu di wax deug la parce que bi mi dem zénith daf moko gungé motax bi mi dem Bercy aussi mom parrainé wat koko mom Youssouf waaw vraiment baba mom munu ñu ko fay ki fa nek kenn suñu ndeysan waaw il fait partie de la des monuments de la musique sénégalaise non amna waaw donc voilà ba paré nak di kenn ci pap tout ndeysan yaa côté spectacle mom mo frère pap paré na dal fu ne pour bëggal ci soirée pap paré na yora beaucoup de surprises inshallah